ana yalla jox ñepp seen ciakuteer ci daay rek ci daay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بك جلدي بك طالبي ñi nga xamne ñu ngi aju ci kër Maulana Cheikh Hassan Dem ak mbolem bu talib nek rek te nga xamne tijani ya defo ya mu ngi nek ci sa xol ñu ngi len di wo ci laylatul qadmiya bi nga xamne ñu ko wara taxawal fi ci buntu kër Maulana Cheikh Hassan Dem alarba bi di ñew ni mu tambek le 14 septembre bu soobe yalla ñu ngi len ji wo yeen ñepp kep nit ku bëggul baax ñu ngi la ci wo surtout nak ñin ñu nga xamne ñi dañu wuyo ne Cheikh Hassan Dem moy suñu buntu ci baay te ñu xamne ni nga xamne mom la fonké won guddigi di ci ko doon taxawa di ci def mbolem lu mu am di ra luñ dund ak mom fi musu ko bay ben yoon malgré mom mo don taxawé guddigi ci waxtaan wi ngon dalé ko 10h bu bot 7 way itam alalam itam daan ko dencal dara comme ni mako waxé won kérok def ko don def andak ay nawlé am yu nekkon fi ci dëkk bi nga xamné ñom ñëpp ñu nangulon ko amna ci ñoo xamne talibé bay lañu woon waye ña ca gëna bari nekkuñ ñu woon talibé bay waye téréwul ñom ñoo bokku gëm Maulana Cheikh Ahmad Tidiane ñoo doon bokku diko def waye ci rendi ci doon jël nak par bu réré lima ci natali rek moy guddi bi ko mujjé def yalla xamna kérok biñu waxé na subal ak guddi gi xérna lu mu yoron ci xaaliss yépp téméri jounné la won ak fanwer ak djuroom ndax xamna ko ndax cherno khalisam lumu bari won bari man mako don denc luñu yobbu bank man mako don yobbu luñu jëli man mako don jëli bañ nako sax bu sak bi nga xamné ci la don def khalisam bi kenn monu ko won tijji lu moy man ak haruna yalla ko yalla yeureum kérok bobu lolou la yoron ci khalisam lepp waye kérok bam xeyé dafa jël téméri jounné yi jox ko ñi nga xamné ño yoron organisation bi né len ñu jënd ci ay nak mu déssé 175000 bimu démé ba bot 7 nga xamné moy bes ba ñu ñëw ci suba gi ñom ñi doon organiser ñu ñu dañu manké la xaaliss mu yëkëti war 50000 yi ci dékon ci 175000 yi mu jox len ko mu wooma man mi ak Cheikh Mamadou Wagne radiyallahu anhu mu yónni ñu mu ne nañ jël 125000 dem marché jëndal ko ji ay ki couscous marocain indi ko toog yoratut benn dërëm dépense bu mu jox këram sax sa ëllëg sa yorut ko waaye terewut keroog bi ñu xëyee benn taalibam def fa ñëw jóge Amérique waji ganaye la way amrik la nekkon mu joge ñew bimu ñewé mu jël ben enveloppe jox ko Cherno enveloppe bi nek 500000 encore way setul ne kat man kat sama kër gi dessaluma ko ben dërëm té ñun ñëpp xam nañ ne boba dépasse Cherno mu tollu won way xaaliss boba laalu ci dërëm non la yëkëté xaaliss bi dal di ko yonne Alhaji Abdoulaye radiyallahu anhu mu ne ko li réeru baay la ci laylatu qadmiya bi ñuy def nii kon nag su fekkee ne lii ñuy woote woo ñun dëgg la ci ñun ñu Cheikh Hassan mooy suñ sëriñ war nañ taxawaay bu gën bi ñu taxaw loolu maa ngi koy ñaan ñëpp
te maa ngi gërëm nag taxawaay yi, waaye nag bëgg naa ñu yokk ko bu baax a baax. Waaw, ndax waratuñu toll ci guddi cheikh bi rek ñuy laaj kii fii indi fii dërëm, indi fii dërëm. Waaye dañ koo war a préparer taxaw, taxawal loo xam ne lii bu guddi gi jotee rek dañ koy jël def ko ci, nga xam ne du ànd ak benn coono. Te loolu buñ ci jógee yàlla danañ ci jàppale. Am na lu ma ci nas sax, keroog waxtaan naa ci ak sëriñ bi. Dama waxoon sëriñ bi sax na ko nëbb, ndax booba aw ma ci woon, am na lu ma ci doon ragal daal. Waaye ba ma tontoo rek laa am ñeme fesal ko nag fépp. Waaw, te ba ma ko wax laas, ma ko laas ak léegi rek diir bu gàtt la, waaye am na résultat bu mu commencé wane. Loolu nag maa ngi si soññu képp koo xam ne kii yaa ngi nekkoon ci kër Thierno, te nga xamoon Thierno, xam nam ñu buggee woon ñin ñu nga xam ne ñoo nekkoon taalibeem. Barki démb rek Ibrahima Ba mu ngi may wax ne mu ne Thierno wax na ko ci kanamam lu dul benn du ñaar, ne ko man sama taalibe yi ñoo ma gënal sama doom yi. Te loolu képp ku nekk ci kër gi xamoon nga loolu. Rawatina man mii nga xam ne Thierno même reeram bi mosu koo toog tiim ko te woowut ma, te doomam yaa ngi woon ci kër gi te du leen woo. Loolu kon su waxee loolu dañ koy gëm bu baax a baax a baax a baax. Kon nag ñu xam ne guddi gii lépp lu ci nit def sa bopp nga ko defal, te foog naa ne kenn du ci def dara di ko rëcc. Loolu daal maa ngi ci ñaax ñëpp, di ñaan ñëpp ñu itam ñu ñëw fekkee si guddi gi, ndax def rek yoon doyut. Def bi ci la, waaye nag ñëw teew bi itam dafa am solo torop ci guddi gi. Ndax ñun ñëpp Thierno la ñuy puukare woo, war nañ guddem boobu bu ñëwee ñëpp ñëw fa tant bi fees dell, ba ñu xam ne ñii ñëpp kat ay soppe Thierno, Thierno lañu. Loolu daal maa ngi leen ci ñaax. Te Thierno wax nañu du benn du ñaar, nee nañu sëriñ du yekkale. Mu ne sëriñ du yekkal kenn di ko yóbbul. Waaw, dafay yekk rek teg ku ñëw fekkee jël si sa wàll. Kon nag ñu ngi leen woo yéen ñëpp na ngeen ñëw jël si seen wàll ci mbir mii nii. Waaw, ma bañ a guddal wax ji, ma yemale ko foofu rek. Vraiment man su may wax ci Thierno damay kontaan. Léeg-léeg sans omission def may jàpp, boo dootuma xamate lu may wax. Kon maa ngi gàttal fii di ñaanal ñëpp, képp ku fi ñara ñëw, yàlla na la yàlla yombalal ni nga fi dikkee, te yoon wi itam yàlla nañ ko yàlla tàggatal ñëpp ñëw ci jàmm, nekk fii ci jàmm, dellu si jàmm, fekk seen njaboot yëpp ci jàmm. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. na yàlla jox ñëpp seen i càkku seen ci saay rek di Medina by, yes, Medina by.